تابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء الأوفى وبعد. إخوة الكرام الأصفياء والأقوات الكرماء، أحييكم بتحية الإسلام، تحية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأقدم بتحيتي لشيخنا العالم العلامة سيد الحاج عثمان درامة أطال الله عمره وأيده ونصره. mbokk yi gannaaw bi ñu sante yàlla ba julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Sëriñ Ousmane Dramé di ñaan yàlla yal na yàlla yàggal ko fi, yombal ay mbiram, matal ay muraadom, dëggal mboolem mi ay mbébétam. di nuyu mboolem sëriñ daara yi fi teew yépp di kontaan ci seen teewaay, di ñaan yàlla yal na yàlla dëgëral leen bañ gën a mën a rafetal seeni liggéey. di nuyu mbokki daara yi nga xam ne ñoo génne ci daara ji bay taxawal li tey, di ñaan yàlla yal na yàlla yaatal warsak bi, yokk man-man di nuyu suñu yaay daara yi, di leen gërëm, di ñaan yàlla yal na yàlla yaatal seen warsak, ñoom itam yàlla fayal ñu leen. waaye di nuyu mbokki taalibe yi ñi nga xamante ne ñoo fi doon tari léegi, di leen ñaanal yal na suñu borom moo leen barke, defal leen alquran bu bari jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee ci gàttal ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, góor jigéen mag ak ndaw. li nga xamante ne moom la ñu war a waxtaane tey muy li ñu tuddee al wafa, muy motal kóllëre. mu doon loo xam ne jullit bu nekk war na jukkoo boobu la jukko, mu bokk ci cosaanu jukki yu tedd yi, bokk ci jukki yi sant yi nga xam ne du takkaayu jukki boobu lu mooy borom jukki yi kawe ñu not seeni bakkan. mu doon màndarga ci màndargaay gëm yàlla subhaanahu wa taala. la ca gën a kawe mu nekk sifatu min sifaati rabbil alamin, maanaam muy melo ci melo borom bindee fi te mooy suñ borom tabaaraka wa taala. na yàlla moo wax ci alquran war ne moo daxa matal kóllëre ñëpp, wa man awfa bi ahdihi min allahi fastabshiru bi baa'ikum alladi baayatum bi wa dalika wal fawzul azim. ne ana kan moo daxa matal kóllëre yàlla, comme ñëpp xam nañ ne yàlla mooy ki daxa matal kóllëre ñëpp. mu ne bég leen ci jaayante gi ngeen jaayante yàlla, xam ne loolu mooy texe gu mag. bu ko defee li nga xam ne mooy matal kóllëre boo koy wax mu ne ñàkk tuddaale li nga xamante ni mooy safaanam te mooy alxadru wala alxulf. mu nekk jukk boo xam ne bu bon la, ba ab jullit bu nekk war nay fexe ba moytundi ko di jukkoo boobu di jukk. mu nekk am mandraga ci mandragaay naafiq. jëlee nañ si Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu moo ne arbaun man kunna fiihi kaana munafiqan xaalisan wa man kaanat fiihi qallatun minhunna kaanat fiihi qallatun min nifaqin xata yadaa. ida xadasa kadaba, wa isa aada gadara, wa isa waada axlafa, wa isa qaasam fajar. Abdullah ibnu Umar radiyallahu anhu mu ne ñeenti jikko ngi ni képp koo xamante ni dajee na si moom werante amul ne naafiq la. képp koo xam ne am na jukko ci jikko yooyu na xam ne am na jukko ci jikkoy naafiqi, lu mooy mu bàyyi jikko boobu. ñeenti jikko yooyu mooy lan? mooy koo xam ne moom la muy wax bu waxee ñaareel la muy wax du doon dëgg mukk. bu kóllërante nit ki wor ko, bu dolante nit ki wuute ko, maanaam bu joxante nit ki rendez-vous faussé ko, bu xoolee jéng. te boo xoolee li nga xamante ni mooy ñetti jikko yu mujj yooyu muy isa de xadara wa isa waada axlafa wa isa qaasam fajar, lépp diddul wafa la, maam safaan la ci matal kóllëre. lu mel ni que hadis la jëlee si abi hurayra radiyallahu anhu mu wax ne ayatul munafiq salaas, ida hadasa kasaba wa isa waada axlafa wa isa utumina xaal. ne mandargaay naafiq ñett la. mooy koo xam ne bu waxee waxam du doon dëgg mukk, maanaam moom safaan rek lay wax.
bu ko defee jëlee nañ si Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne ayatul munafiq salaas ida hadasa kasaba wa isa waada axlafa wa isa tumil xaan ñetti mandarga yi képp koo xam daje na si moom nafiq la muy koo xam ne boo waxee la mu wax du doon dëgg mukk koo xamante ni bu dalante nit ki faussé ko maam bu joxante nit ki randi faussé ko koo xamante boo xool leen nit ki wor ko wor mu doon loo xamante ni bakkaar bu rëy la ndax li ci dajee dafa bëri ak tas yaakaar gu métti dajee am rawat na nga jox nit ki rendez-vous maanaam faussé ko ndax ki nga xam léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay liggéeyaloon nit ba liggéey ba pare mu war koy fay balaa ñaxam di far mais ne ko demal ba heure sàngam ñu dajee nangam wala nga ñëw sama kër fekkoon na ba mu koy wax sax da cay dëgg waaye ba mu koy wax jub lam ca jublu woon mooy daw ko bu ko defee ki nga ko wax bu fekkee ne am donga daara bi jàng bu diir bi muy jàng yëpp xelam ci loolu lay nekk mën nay dem ba heure bu wàcc sax du jot mu dagg li nga xamante ni mooy darsum fekk heure bi ñu ko joxoon moom la bëgg a ñëw ngir dajeeg seeg yow xëy na moom lu ko taxoon a jug ab soxla woon moo taxoon mu xëyal la ba ngoon jot wala soxla na leneen moo xam téere bi mu war a jënd la moo xam lu mu war a copier loolu nag bu ñëwee ba nga xam ne ñëw na fi nga ko waxoon ngeen daje mu ñëw fa nga faussé rendez-vous boobaa ak wor gu métti moo ci am te maanaam da ngay tas yaakaaram ndax ba muy ñëw mu ngi xalaat boo ko joxe li nga koy jox ëllëg mën na ci dem jënd ci lam ci bëgg a jënd bu defee war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax kon ñetti mandarga yi mooy mandargaay nafiq dikk na ci riwaaye muslim mu wax ne wa insaama wasalla wasaama annahu muslim ndigam ñetti jukki yi daje na ci moom donte dafay woor tey julli tey woote ne moom jullit la nafiq la alwafa yàlla suñu borom tabaraka wa taala dafa digal banu israil ci alquran den wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum na matal leen sama kóllëre matal seeni kóllëre waaye waxaat beneen yoon waxal mboolem jullit wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan wax ko ay barab yi fasanti ko ci alquran yaa ayyuha alladina amanu awfu bil uqudi wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum kon nga xam ne lu yitteel la li nga xamante mooy gën a yitteel ci kóllëre gën sa yee la matal mooy kóllëre gi nga xamante doomu aadama jàpp mbaw na ko digganteem ak borom tabaraka wa taala ci njëkk ma leen di bind ci alamul arwah mooy alastu bi rabbikum mooy ba yàlla bindee ruux yi wax ak ñoom ne xanaa du maay seen borom ruux yi ne ko balaa comme yaa nangu ne mooy sa borom da nga war a nekk jaam nangu koy jaamu te rafetal jaamu wa id qasa rabbuka min bani aadama min zuhurihim zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala bu ko defee matal kóllëre dafa doon jukkooy kurama inal wafa xuluqul kurama moo tax woykat ba waxoon ne innal wafa alal karimi faridatun wàllu umu maqrunun bisil ixlaafi wa taral karima lima yuasiru munshifan wa taral laima mu jaanibal insaaf mu ne kërim faratale ci moom muy matal kóllëre ku bon na mooy ki nga xam ne moo lëng ko ak wor mu ne da ngay gis ku tedd muy sellal jëm si ki muy àndat waaye ku bon na mooy koo xam ne ànd dëgg la ko ci arrangé rek lay xool waaye xoolal ca ak sellal bokk na ci li nga xam ne moo lay junji ngëneelig matal kóllëre ak kaweeg darajaam ci islaam mooy alxuraan dafa tudd fukki mbir ci suuratu Ra'd muy ñeel borom xel yi wa innamaa yatadakkaru ulul albaab alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almisaaq walladina yasiluuna ma amara allahu bihi an yuusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu'al xisaab walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya wa yadra'uuna bi xasanati sayyi'a ulaa'ika lahum uqbad daar ne ñi nga xamante ni ñooy fàttaliku seen borom mooy borom xel yi lam ci teg mooy alwafa bi ahdillahi mooy allazina yuufuuna bi ahdillahi mooy ñi nga xamante dañuy matal kóllëre yàlla te duñ firi kóllëre mooy ñi nga xam ne dañuy jotal leen yàlla digal ñu jotal ko dañuy ragal seen borom dañuy ragal li nga xamante ni mooy ñaaw hisaab
mooy ñu muñ ngir sàkku jëmmi seen borom tabaaraka wa taala. yaakaar naa muñ ngir sàkku sa jëmmi sa borom tabaaraka wa taala ku ci génne ñi nga xamante ni mooy suñ sëriñ daara yi ñi ciy des du bëri. kon di ñaan yàlla yal na yàlla fayal ñu leen ak ñi nga xam ne ñooy taxawal julli juróom ak ñi nga xamante ni ñooy dund leen yàlla warsaga ci lu nëbbu ci lu feeñ. kon fukki mbir yooyu moom la wax ne mooy ñeel borom xel yi boo xoolee lim ci njëkk mu wax mooy ñiy fàttaliku seen borom lam ca teg mooy alwafa bi hadillahi. bu ko defee mu doon loo xam ne lu am solo la. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne mooy kii dàqa matal kóllëre mooy royukaay ñu jublu lu baax ñëpp. yàlla daf ko dénkoon soxna su baax ñu koy wax Sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. yàlla defoon mu doonoon borom xalal yàlla jox ko mu am daraja ñëpp jublu ko wekk ko. bu ko defee mu tànn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy borom këram mu toroxlul ko dimbale ko ci xalalam dimbale ko ci li nga xamante ni mooy darajaam ba nit ñi wekk ko ngir moom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diir bu mu nekk ak moom mostu am keneen diiru ñaar fukki at ak juróom yi nga xamante ni moom la nekk ak moom wala lu ko ëpp mostu am keneen ngir sàmm kóllëre googu. te soxna si tamit mage woon na ko fukki at ak juróom bu mu jumu. bu ko defee gannaaw bi mu fi jógee tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Quran sàmm kóllëre ba Quran bëri di ko waxtaanee la ku Quran sàmm kóllëre jëmee ci ay mbokkam ndax jógewut ko mu fàtte ko. kon nekk nit ki ba mu jógee fi nga am ab diir rek fàtte ko loolu du sàmm kóllëre. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na def bu royee gàtt sax génne cër yónnee ci mbokki Sayyidatuna Khadija ngir sàmm kóllëre. dafa am benn màggat ñëw diis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi nag man ant ndaw si na ana jissaamatul musniya yonent tontu anta xassaanatul musniya. bu ko defee may ko xaajaloo kayfa antum kayfa xaalukum kayfa kuntum ba'dana ndaw si ne ko maa ngi si jàmm yaa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ba mu ko defee ba nga xamante ne jénn na fekk boobu Aïcha mu ngi fa Sayyidatuna Aïcha ne ko kii moom may nga ko xaajali mu ne ko kii daf fi daan ñëw ci jamonoy Sayyidatuna Khadija te wa inna husnal aadi minal iman rafetal kóllëre ci ngëm yàlla la bokk. kon nit ku nekk war ngay fexe bay sàmm kóllëre. yàlla boole laag koo xamante ni bam lay boole moom yaa ngi de xale bu ndaw ni ki sëriñ daara bi ñëw ba ngay ñëw nga toll si juróom-ñaari at wala lu ko gën a néew nga ñëw mu dalal la baasin di nakki nakkee yow ba nga fer ko mu dalal la ijji ba nga dem ba xàmmee xuruuf yi mu dalal la nga dem bay tëri par juróomi bind di mën a jël fukki bind dem ba mën a jël sumun si noonu muy ci loolu yëpp muy ànd ak yow di jug fajar di ànd ak yow ci jàng ba guddi heure bu nekk mu nekk ko yow dem ba nga wàcc mu góorgóorlu sonni ci sa njàng lool toppaat nga dem bay tëri ay juróomi yisib fukki yisib toogaay bi jotaay bi tëri bi yëpp mu koy toog ngir saytu li nga xam moom ngay jàng sonni ci lool. kooku boo demee ba génn ci daara ji fàtti ko sàmmoo kóllëre. kadaalika ba nga ñëwee si daara ji mënuloo sa bopp dara yàlla boole la am ndey daara bu baax jamono mu nekk mu ngi dimbalante ak yow de si li nga xamante mooy sa wàllu solin léeg-léeg ak li nga xamante mooy sa wàllu dund. bu ko defee kooku tamit boo demee ba jógee fi boo demee fàtte ko sàmmoo kóllëre. kon ab jullit dafa war di sàmm kóllëre nañ leen di bàyyi xel donte li ñuy def nag ngir yàlla lañ koy def waaye nag nit defal la nga wan ko ne li nga ma defal rëy na ak man loolu dafa baax. kon mu ngi noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm kóllëreem yemutoon ci diggante moom ak jullit ñi yëpp rek waaye demoon na ba ca ñu duhut jullit. keroog xaswatu badrin bokkoon dafa waxoon ne law kaana al mut'amu maadiyin hayyan summa kallamani fi haulaay natin la taraktum la. ba nga xamante ni yàlla dimbale na ko
mu jàpp ci ñi nga xamante ñoom la jàpp ci yéeféer yi waxoon ne mu dem na di nde bu fekkoon ne mu ngi dund mu wax ak man si ñi de konoon de mu bàyyi leen comme boobu mooy ñoom ñëpp jaami mu dem na di la ñu dem ànd ak mu dem na di mu may wax noonu duut jullit te ci kéeféer la dee waaye dafa am kóllëre gi muy sàmm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekk mag mu dem na di moom dafa bokkoon ci ñi nga xam ne luy wax ju ñaaw ji di bëri ak lor yi di bëri jëmee si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fegoon na làmmañam fegoon li nga xamante ni mooy ay cëram walis muy lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay cëram wala mu di ko wax ju ñaaw te ba nga xamante ni waa Xuraysin bindoon nañ téeréem njeng ba ngir daggoo ak Banu Haasim dëppoo ca sartoo sa ne dootuñ jëndanteeg ñoom dootuñ jaayanteeg ñoom dootuñ ànd ak ñoom sax tukki maanaam siqatuñ dara ndég lan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote bi mu woote ñu bëgg jot ci ñoom moom te bàyyi taxaw da taxaw ne kenn duma ko jébal kenn du ko fi lore ba tax ñu daggoo Banu Haasim ba nga xamante dagg nañ leen ki nga xamante ni bokk na ci ñi taxawoon ngir dajji téer boobu mu dem na diin moom ak ñeenti moromam ku mel ni ki Samat ibnul Azwad Hisam ibnul Waayil ak ku mel ni ki Zuhayr abul Buxtari moom la Busayri di wax ne fidyatun bayyatu ala fi'li xayrin xamida subhu amrahum wal masaaw mooy ay ndaw yoo xam ne fanaan nañ ngir jëf lu baax ba suwaagee ngon gi yëpp sant na seen jëf kadaalika yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni jugee na Màkka ngir lor yi nga koy lor gannaaw bi fi Abi Taalib jugee Sayyidatuna Xadiija jugee fi mu métti ci moom lool ba mu demee Taayif waa Taayif sonalaal ko ba mu jugee fa jëm si at mag ba mu ñëwee ba jub mag dafa yónnee ndaw kim njëkk a yónnee ci moom ñu ngi koy wax Suwaylum na Amr ngir na ko làq mu mën a dugg si dëkk bi kooku daf ko ngàntal mu dellu yónni waat ci ku ñuy wax Axnas kooku dem ngàntal ko keroog mu dem na adiyin mii mooy ki taxawoon ngir làq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba benn yéeféer du am droit yegsi si moom kon kóllëre googu moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sàmm ba tax mu waxoon ne law kaanal Mut'im na adiyin hayyan thumma kallamani fi haulaai natin la taraktuhum la bu ko defee keneen keroog xasootu badrin waxoon na ne man laqiya abal buxtari ibnu Isaam falaa yaqtulu li ko def tim abul buxtari dafa bokk ci juróom ñi nga xam ne ñoo taxawoon ngir dajji téereb njàng boobu te moom itam bokkoon na ñi nga xam ne fegoon nañ seen cër fegi seen làmmañ ba walis ñuy lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ñu doog a wax ji ñaaw loo taxoon ba nga xamante ni waa Quraysh yéeféeri Quraysh ñu ngi dajeeg si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bi yonent bi dafa wax ay saabaam ne leen képp koo xam ne dajee na ak abul buxtari bu mu ko rey moom nag yàlla dogal mu dajee ki nga xam moom la wax Mujasar ibnu Zayat ba mu dajeeg moom mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de yow dafa wax ne bu la kenn rey mu fekk am na ku mu àndal mu ne ko ndax sama sëmil bi ndax waxaale na ko mu ne ko déedéet mu ne ko nit nag doo ànd mbokkam di seetaan ñu koy rey lu mooy moom dañ koo njëkk a rey wala sax ñu xaw koy rey léegi ci la jëflante ci lañ ko rey lii moo indi ak dem waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na bu kenn rey ngir ak kóllëre kon liñ si jàngee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Quran sàmm kóllëre diggante moo jullit ñi Quran sàmm kóllëre diggante ñu duwut jullit kon ab jullit bu nekk dafa war a sàmm kóllëre diggante moom borom tabaaraka wa taala dafa war a sàmm kóllëre diggante moom ak mbokkam jullitam dafa war a sàmm kóllëre diggante moom ak ku duwut jullit si misaal si gàttal daal ab jullit war nay fexe ba di moytandiku li nga xamante ni mooy ak wor bu ko defee loolu mooy alwafa sifatun min sifaati rabbil alamin sifatun min sifaati rusuli sifatun min sifaati muminin kama qaala allahu walazina li amanatihim wa ahdihim raawun bu ko defee ñu ngi jéglu ñu yem la foofu suñuy kàddu xëy na suñu kàddu sax amul ci solo wala njëriñ la bariwul si waaye xëy na xorom la si ngir ubbil suñu conférencier bu ko defee ma kaana min sawaabin fa min allahi wa ma kaana min qata'in fa minni wa min shaytaan in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.